Alors, je rappelle que la Cour d'appel m'a condamné définitivement en 2017. 2017, on est en quelle année? Naby Vision. Ça fait combien d'années? Monsieur le ministre de la Justice, je vous interpelle parce que d'abord vous êtes un magistrat. Vous n'êtes pas un homme politique. Ce que je dis, vous savez si ce que je dis est vrai ou pas. Donc vos soi-disant 5 ans sont passés depuis belle lurette. Mais je vous le répète, je ne suis pas intéressé par siéger dans cette soi-disant 15e tribunaux depuis plus de 12 ans. wax leen ma benn dossier. ba Sénégal doone Sénégal laa wax ba tey 1960 ba tey wax leen ma benn dossier bu ngeen mës a gis tribunal. bon sama gars yi yéen a ko déggee noonu Barthélémy Dias fi mu commencé fa laay tàmbalee waxul dëgg maanaam yëngal na aras tey aras yëngu na parce que Barthélémy Dias conférence de presse bi dara du ci dëgg nee na moom 2017 dañ ko condamné journaliste yi mu jàkkaar loolu lañ njëkk a yab dañ ko waroon laaj Barthélémy Dias jox ñu décision cour d'appel bi la condamné 2017 dem leen cour d'appel bu Dakar doo mës a gis ñu génneel la condamnation 2017 parce que du dëgg. Barthélémy Dias a été condamné le 21 septembre 2022 mooy article bi ngeen di gis nii Sene News bu ngeen demee ngeen tapé verdict cour d'appel Dakar 2022 lañ ko condamné par la cour d'appel de Dakar mu def appel en matière pénale nag ñëpp xam nañ ne ñi jàngul droit sax xam nañ ne en matière pénale bu ñu la defee suñ la condamné soo defee appel l'appel est suspensif maanaam ñi déggul nasaraan soo defee appel bu ñu la condamné en matière pénale nga def appel. maanaam décision bi du dalagum sa kaw dañ koy ajandi xaar tribunal supérieur génne décision loolu moo dal Barthélémy Dias mu taxaw fenn daal ne 2017 de décision définitive génn décision boobu ça n'existe que dans l'imaginaire de Barthélémy Dias ci ay géntam la existé. Naby Vision. donc ngeen xamee ko noonu beneen bi mooy gannaaw bi mu saisiré cour suprême 2023 la génne décision bi nga xam ne mooy confirmer cour d'appel daal ne cour d'appel li mu wax confirmer naa ko. maanaam cour d'appel a dit le droit loolu la cour suprême wax mu nekk ce qu'on appelle une condamnation définitive maanaam cour suprême gannaaw bi mu génnee àtte su la cour suprême àtte beneen jeex na c'est fini condamnation définitive la donc Barthélémy Dias à partir de 2023 lañ ko condamné définitivement dans l'affaire Ndiaga Diouf te suñ la condamné en matière de maanaam suñ la condamné ci wàllum délit peine boo xam ne daa tàmbalee 6 mois jëm kaw noonu laa ko mën a waxee ci olof. yow fii ak 5 ans mënatoo bokk ci ay élection donc loolu la code électoral wax moo tax Barthélémy Dias non seulement fii ak 5 ans du bokk ci élection maanaam fii ak juróomi at à partir de 2023 jusqu'à soo ci tegee 5 ans muy 2028 Barthélémy Dias mënatul bokk ci élection ne leen benn ñaareel bi condamnation moo tax ñu génne ko assemblée nationale parce que article 61 dernier alinéa bi moo ne bu fekkee député nga ñu condamné la en matière pénale une condamnation définitive ministre de la justice day bind bataaxal président assemblée nationale président de l'assemblée nationale génne la assemblée nationale muy ñaar ñetteel bi di yow gannaaw bañ la jëlee sa maire yi bu fekkee gannaaw ba nga la dàqee ci député su fekkee ne dangaa inéligible parce que nag lañ ko condamné ci affaire Ndiaga Diouf daf ko rendre inéligible suñu appuyé woo ci code électoral yi Barthélémy Dias 6 mois ferme yi da ko rendre inéligible pour 5 ans. Naby Vision. soo inéligible nag te nekk maire. Le maire est d'abord un conseiller municipal parce que maire bi mooy présider le conseil municipal donc c'est un conseiller municipal mu ngi mel ni président assemblée nationale rek président assemblée nationale avant moo nekk président assemblée député la ba pare kon Barthélémy Dias c'est un conseiller municipal avant d'être le maire moo tax un électeur de la ville de Dakar yéen ñi dëkk Dakar bu leen neexee Barthélémy Dias suba du fanaan maire bi maanaam du nekk maire saisir leen rek préfet yoon day def liggéeyam ñu génne ko ci te loolu article 277 moo leen ko may. code électoral du dara luñ ci inventé moo tax Barthélémy Dias gannaaw ba mu ñàkkee poste député bi day ñàkk maireem suñu fekkee ne yoon rek lañ doxal ci réew mi loolu nag yoon moo ko wax taxaw na ne musul gis dossier boo xam ne dafa topp nit 10 ans loolu xaw ma 12 ans loolu suñu yoon nekku ci parce que dossier ba mu lay topp boobu Ousmane Sonko génnagul impôt domaine Diomaye Faye di génnagul impôt domaine mais ñun ñi nga xam ne ñooy wax ci politique sax boobu ay parental lañ woon ay xale yu tuuti lañ woon kon ñun suñoo nekk ci loolu yaag Macky Sall la yaag sa tàngo xol la yaag Ablaye Wade la donc lii laa bëggoon ngeen xam ko sama gars yi leeral ko nag faram fàcce ko bu mu leer nañ ne Barthélémy Dias tey li olof naan nar da doon nar yu metti sama gars yi ngeen xamee ko noonu voilà Barthélémy Dias waxul dëgg
ngeen xamee ko noonu en quelque sorte yëngal na aras ba mu yëngu je vous remercie sama gars yi. man la Barthélémy Dias man la Boy Dakar man daanaan laa duma ko ndaw ku ma xamul dégg nga ma. Naby Vision. yow la Barthélémy Dias yow la ñu wulli yu metti sa bureau de vote ba jaratoo dara sur le plan électoral. yaa nag mën nañu invalider seen liste mais defuñu ko dañ leen a bàyyi nga bokk pour xam lan ngay jariñ sur le plan électoral te fi mu toll nii ak élection yi ngeen ni ñëpp xam nañ lan nga fi jaratoo fi dara. ñu bàyyi leen nag ba heure dem assemblée nationale jot ñu ne la doo bokk te tamit mënoo bokk tu es inéligible tribunal moo ko wax yow ci sa bopp nga toog wax ko ne mënoo nekk député parce que loi bi moom moo ko wax. ni nag war na la pousser nga réfléchir et je pense que yaa ngi réfléchir ndax bañ la fekkee je pense que c'est une vidéo buy circuler depuis démb di la laaj sa xalaat ci décision bi nga xamante ne moom la assemblée nationale jël yaa ngi reetaan say reetaanu ñàkk fayda ñàkk jom di wax naan doo commenter ay caaxaan ku la xool xam gestuelle lu nit ça se voyait que tu étais mal à l'aise que gàcce moo la doon rey parce que xam nga ne jaratoo dara ci dëkk bi. lii nag dalaa war a jàngal ni àddina tey la du xadar du xeex du saaga du teg ay combine du yónni ay nit pour ñuy dóor ay nit ak ay jaaseeg yu kenn xamul di jaay ne yow yaay Boy Dakar di jaay ne yow ku la xamul dégg na la. j'espère que fii ngay jaare Naby Vision. changé ba faw seetal le peu bi nga xamante ne moom moo la dese sur le plan politique seetal sa sant seetal sa tur. Barthélémy Dias Barthé mu nga teg ay butéelu whisky di guux di gañ rek te naan mortel combat waaw soxoon nañ la ko de soo ko songu sànq bi ngeen di def seeni gin boobu xamoo ne woon lu waaye ren sa loxo ren munoo leb loolu bon ba fayee ko lu baax li nga rendi woon rek Ndiaga Diouf ma nga rendi woon mooy naaj ak Sonko mi ngeen waroon ba cëgul dara kàmm woor ko yaakaar ne yàlla amul te yàlla moom programme ba pare ba nga koy war nag tey li ma ci gën a neex nag li ma ci gën a neex ba nga koy war te ne nga demoon wéeru ji ñoo la gasan dëgg sëraf yi nga xam ne tey jii moo tax Sonko di la duma te loxoom laal parce que justice bi la condamné woon ba nga nekk sa jafe-jafe yi ba ministre de la justice appliqué ko Macky Sall ma nga demoon moo ko def il faut wax ji leer tamit de ñun suñu yoon newu ci Macky Sall moo ko condamné définitivement ñun ñu ñëw te mënoon nañ ko def ca ndorteel ba avant élection yi mais kon boobu wax ji doon bëri suñu defoon doo bokk ci lañ nekk naan waaw dañoo bañ baat dem élection léegi dañ ko bàyyi dem nag ba ne day espérer député ñu rocc mandat député instant yi rek ci mairie ba lañ jëm mairie bi dañ koy récupérer dafa riig Abbas Fall wala kële nu mu tuddati waaye ancien basketteur bi rek Naby Vision. damay fàtte tur bi ancien basketteur bi lañ fa naan riig waaw yow nga abal ñu mairie parce que un assassin comme toi ne mérite pas de diriger le mairie de Dakar waaw la mairie de Dakar Barthélémy Dias mérite ko diriger ko léegi da ngay génn mairie bi abale ñu riig fa Abbas Fall moom moo mérite diriger mairie Dakar or kat traite nantam sàngara laay sàngara xaju balcon bi nga doon xaram. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu seetaan nañ sunu tonton Barthélémy Dias dem muy ndellu mu ne bu fayee 25 millions Ousmane dina fay 200 millions Barthélémy Dias li nga doon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo la ko doo def ci dogalub yàlla li nga doon Seydina Ousmane Sonko mu sell mi moo la ko def ci dogalub yàlla waaye li la dal say pexe la ci dugal yaag Seydina président tonton Macky Sall mu ànd ak moom mu la Ousmane du bokk ko ànd ak moom du bokk ku ko xam du bokk ko jige du bokk nga ànd ak sa wayjuru góor ngeen teg son bi ñu Ndakaaru neex na nga wëlbatiku xandaalu ànd ak say jongama daal ni y a pas d'élection booba patriote yi ñu ngi souffrir tonton Barthélémy Dias booba patriote yi ñu ngi dundul leen naqari tonton Barthélémy Dias booba xale yi mer nañu amul naqar muy mag muy ndaw képp ku bëgg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi président Sall ànd ak Ismaïla Madior Fall Antoine Félix Diome Aïssata Tall Sall ak ñu àndal ci gouvernement bi ñu barabal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi baradal Bassirou Diomaye Diakhar Faye baradal ñu baree bari ci kaso bi ngeen di fecc ak a naqaral patriote yi agoon nga ci ba mbeew te dal la nga fëgg sa dënn ni Ousmane fa mu nekk du génn te sa loxo dugg ci Naby Vision. nga ànd ak président Macky Sall di doxal ànd ak yow ba mu leer ko ne li mu bëggoon mënoo ko barikatel Ousmane Sonko te mënoo ko koo andil mu wëlbatiku jàpp Ousmane Sonko ni ko mënuñoo atte Ousmane ba pare te Barthé atte wunu la ñu atte la ba noppi atte booba mooy dox ba léegi Ousmane yoonam néew ci li la dal Macky Sall la ko teg waaye li nga doon président Ousmane Sonko la ko teg nga nangul Macky Sall ànd ak moom ba mu tax laa fecc
nga bañal Seydina Ousmane Sonko mu sell mi li ko yàlla may faxalum li may yuri di nga maîtriser wul jàmbaar nga mais sa xam-xam bëriwul da nga doon waxaat da nga rey Ousmane ci politique ba mu roy la ci politique jàpp naa ni gas nga sa bàmmeel te taxaw nga say xabru doon nga wax naa yaay naxaate ci politique yaay ping pongaate kenn du la ping pong dafa mel ni ping pong nga sa bopp carte gi wëlbatiku na tonton Barthélémy Dias nungul dogal bi yàlla ci Seydina Ousmane Sonko boo bëggee féex bi nga ko bañee ba léegi noppalu woo ci juuta nga ne ak i coona te li nga bëgg dara du ci faju ci kattanu borom bi focus autosuffisance alimentaire bi sénégalais yi nekk ñu fexe jiw bi baax mbay mi baax sénégalais yi gën koo gëm gars yi dafa am benn rectification bu may indi rek parce que dañu déggoon Barthélémy Dias mu ne Sonko dina ma suul mbaa ma suul ko politiquement yàlla dogal ñu dem ba tey justice dal ci kawam mu perte poste député léegi nag ñun da ngeen war a xam ne dëkk bu tudd Sénégal lañ nekk en communication les mots ont le sens te sénégalais ni mu déggee wax rek noonu la koy gëmee Sonko suulul kenn politiquement. damay dégg am ñu naan kan moo suul moromam c'est comme naan damay dégg gars bu ñuy répété communication dañ naan kan moo suul moromam naan Sonko moo ko suul politiquement non Sonko suulul kenn politiquement Sonko ñëpp la yéene parce que moom moo suul boppam politiquement ndax problème la am ak justice il faut pas tomber ci piège boobu parce que Sonko du kuy suul nit xol bu rafet la ci politique te ñëpp la yéene ci politique te liste bi nga xamante ni mooy liste député yi. Naby Vision. élection yi passé maanaam loolu firndeel na ko élection yi fi jàlloon ba Barthélémy Dias li ko jox mairie bi maanaam laa biiru Sonko politiquement moo ko jox kon Sonko képp ku ànd ak moom ci politiquement maanaam lu baax la lay yéene ak képp ku mu mës a jëflanteel ci politiquement lu baax la jëflante yow kon Sonko du moom mooy suul ay nit politiquement ndax Sonko moom bi mbir miy métti lay taxaw naan Khalifa Sall nañ ñëwaat ci géew bi nañ ko jox ay droit Karim Wade nañ ñëwaat ci géew bi kon kooku du kuy suul nit politiquement kon bu ñu tombé ci piège bi Sonko suulul kenn politiquement il faut bien expliquer aux Sénégalais que Barthélémy Dias moo suul boppam politiquement te dafa am problème mu justice depuis bi fi temps wu Macky Sall nekkee justice dal ci koom condamné ko moo tax mu perte poste député bi te loolu moo nar a tax tamit justice bu continuer sa logique dafa war a perte poste maire kon loolu ngeen di expliquer ndax Sonko yoonam nekku ci Pastef yoonam nekku ci loolu dafa war a leer Sonko du suul kenn Sonko nit ku baax la yéenewul kenn lu bon yéenewul kenn di yàqu la. ma ne ko Ousmane man damaa diwoo diwlin waa ji day dem te wallaay du ma yóbbaale bul nangu muy dem dina yóbbaale bul déglu gaañ yi xam nga wax nga léegi. non Macky bul yóbbaale sa waay daa diwoo diwlin yàlla xam na ni da nga Macky dalay yóbbaale képp ku Ousmane Sonko jox ndombal tànk boo ko waree Barthélémy Dias ndombal tànk loolu da nga koy ñàkk ak ku mu mënti doon nag ci réew mi. Naby Vision. kan la Barthélémy Dias tàngalul xolam suur bi mu nekkee jàkkaarloo di cëppi-cëppi naan liy génn Sonko mi ngi sama loxo bi bu ma déggaloon du dugg prison tey du nekk fii mu nekk tey ba ko yéene dee egg na ci yéene Ousmane Sonko dee ci kaso bi naan ko dangaa nar a jalis foofu boo génnee 200 nga dee foofu la àggoon ak moom waxuma mairie bi moom nga xam ni képp ku fa nekkoon Pastef dalaa dàq yéen a ngi wax ay bay naa gay mais Abass Fall lan la ko deful moo tax waa Pastef lii ñu taxaw ni Ngagne Demba Touré wala Diouf Bodiang lii dañ koo yeexe lii ca campagne ba la woon Barthélémy Dias waroon leen ko woon bàyyi ci campagne bi muy Sonko di wax ak moom parce que dégg ngeen bi ñu coree ay nit rey nar leen a rey mu ñëw taxaw ka ni Sonko yaa ni woon doo wax ak man nga xam ni loolu mu doon def loolu rek la ci bëggoon ba tey jii lii ci am ni ñuy wax moor boobu noonu ci garde yi Barth mooy responsable parce que moo leen def loolu li ñu doon def kuñ ci song buñ duggee kaso ba moor am ci kenn benn responsable rek la muy Barthélémy Dias moo tax tey jii waa Pastef seen rôle lii fii ñu taxaw kese la lii la loi bi wax nañu taxaw ngir loi appliqué ko Barthélémy Dias jógee maire Dakar loolu mooy fulla mooy fayda amul élégance ak yi ñuy wax ni yëpp ay caaxaan la Barthélémy Dias méritoowul yor ndombal tànk ci réew mi parce que sénégalais joxuñu ko parce que ngir jëmmam lu mu fi def wala dara dañ ko joxoon ngir Ousmane Sonko mii ku amoon confiance ci moom jox ñëpp xam nañu warkat la mais lu muy warkat naka lay yoree ndombal tànk li lu ne la mën a def ci dëkk bi danger bu ne. waaw salaamaaleykum patriotes yi waa li urgence la dama seetaan Barthélémy Dias
maanaam Laye Sangaré ñu gën ko xamee ci Laye Sangaré muy conférence de presse waaw mel ni jigéen quoi di xaste mel ni jigéen ba pare naan politique affaire gentleman la non yow doo gentleman. Naby Vision. gentleman du gaaruwaale gentleman du xaste yow yaa ngi wax c'est que yow jantal lu ak gërëlu moo la neex mais yow loolu nekkul ci yow yow góor jigéen nga féeg nga Barthélémy Dias gis nga yow Laye Sangaré yow laay waxal yow xam nga yow ñun lan lañ bëgg nga xam ko Barthélémy Dias gis nga petit fonctionnaires yi ngay wax nii doon leen tuuti ils sont des petits fonctionnaires maanaam yow bi ngay nekk député di nekk haut fonctionnaire nga ne ñii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ay fonctionnaires yu ndaw lañ yu tuuti ok musuñu jiite dara nga ne bu jamono yooyu musuñu jiite dara amuñu luñ mus a jiite lu rëy quoi parce que man dégguma français noonu rek laa ko mun a waxee pour nit ñi xam ko nga ne musuñu jiite dara loo xamante ne ni ñetti nit sax nekk nañ ko maanaam exemple quoi yow nga nekkoon un grand fonctionnaire ma di la xamal ne la yow Laye Sangaré gis nga bitigu mbagg boo gis nii bitigu mbagg yi ngay gis nii ñuy wër nii marchand ambulant yi képp koo si xaru xolam magasin ngay fekk si biir mooy ñaari booy yi ngay wax nii ay petit fonctionnaire la ñoon boobu ñoom ñoo ngi denc seen biir xool palais de la république Barthélémy Dias yaa kat seen lëfal nday yow Barthélémy Dias yow lu tax nga doomu xaraame rek ñàkk nday ay mbokk man moo ma jaaxal quoi man dofu Sonko bi yow tu n'es pas éduqué. Naby Vision. yow amoo xel booy town bi ngay woote nekkul ci yow ngaaka nga yow doo nante bi ngay ñoddi nii di wax ay politique affaire gentleman la nekkul ci yow da ngay dëgg sa lëfal nday man maa la wax li yow Barthélémy Dias yow Laye Sangaré xam la moo tax ma wax la yow affaire gentleman politique bi nga wax affaire gentleman la nekkul ci yow da ngay duul ndayam yow da ngay duul sa nday yow boo jàppee woon politique affaire gentleman Sonko yee bi doo ko bañ Sonko yee bi ngay bañ a dégg nga dem Tamba ñu ne la Sonko yee nga tourné ne ku ma ne Sonko ma nangam taan ndayam yow soo xamoon ne politique affaire gentleman la doo ne ku ma ne Sonko ma nangam taan ndayam yow sa jëmmi bopp yow ki lay déranger di dëgg nday sa xol bi di katt yaay sa butit bi di la teree kat sax sa jabar kat bu normal tey jii kooku moom moo lay jiite de te doo si mun dara cottu ndayam munoo ko si Barthélémy Dias Ousmane Sonko bi ngay bañ mu jiite la tey moo la jiite tey moo la gën a nekk haut fonctionnaire Bassirou Diomaye moo la gën a nekk haut fonctionnaire yow tey jii député nga woon ñu nangu ndayam tey jii yow maire de Dakar nga maire de Dakar ak président bu gën a fort kan moo lay jiite yow kan mooy jiite sa ndey ak sa baay ak say mbokk yow ak ñi la topp yow say militant yëpp yi la topp yaakaar la ak ñi nga toogal foofu noonu si sa conférence de presse bi yëpp Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi mooy jiite seen ndey yow Barthélémy Dias ak yow ak say mbokk ak ñi la topp ñëpp ak ñi toog foofu yéen laay waxal de. Naby Vision. sa place mairie de Dakar boobu naa la wax ak premier ministre ban moo gën a fort nga premier ministre boobu mooy jiite sa ndey yow Barthélémy Dias jiite waale ñoo ñu toog foofu ak say militant ak say sympathisant ak yow ñi la topp ak ñu la yaakaar ñëpp te doo leen si mun doxaan ndeyam sarap ndeyam Barthélémy Dias munoo ko si. Barthélémy Dias ñi nga doon minimiser naan boobu yoruñu dara tey ñooñu ñoo lay jiite sa ndey si dëkk bi jiite sa baay si dëkk bi nga jubal ñu seetaan la jubaloo ñu teg la ci raay comme niñ la def nii dindi sa ndey place député ngay rey sa bopp yow da nga am problème mu doon député. waxu maire bi nag dinaa dem ak du ma dem du jeune yotaa du ma ko bougé yooyu yeggaguñ si bu ko yoon trancé rek bu yoon trancé ne yow waroo fi jóge fa ngay nekk ba sa mandat jeex. mais bu yoon li ma dégg juriste yi di ko wax su ko yoon tegee ne yow da ngaa war a tëb rek billaay wallaay Barthélémy Dias yow mii yaay kiy tëb parce que xam nga ma ba da ngay tëb parce que yow bu nooy bi nga te da ngay dajeeg bu xeere bi wow koŋŋ Bassirou Diomaye Seydina Ousmane Sonko bu wow koŋŋ bu xeere bi ngay daje da ngay génn te say militant bu fi génn yëngal ñu dëgg seen ndey ba ñu ceere fii kenn du fi génn di déranger dëkk bi ndax yow mu ñàkk ndey solo mii yow mu tekkiwul Sénégal cottu ndeyam yow doo tere nit ñi Sénégal fii nit ñi dund de ay Dakar a ngi takk ak ay yooyu du fi am de dañuy teggi sa ndey si maire bi te dara du xew tous cottu ndeyam du yëngal. Naby Vision. ma wax la lool te dinaa ñëwaat si kanam Dakaraat sa ndey yow ñun Sonko seul la ñuy topp ak Bassirou Diomaye Sonko seul de.